yow man maa ngi nuyoo waroo nuyoo sëñ Cissé maa ngi lay ziar. sëñ ji na nga def maa ngi sant di gërëm yàlla. Siteu toj na open press bi John Waar. ah. Siteu toj na open press bi John Waar. nekkuma fi woon. soo demoon. dama génnoon quoi moo tax. seetaanoo ko. non dama génnoon. daggal bopp bi la indi daggal bopp. jërëjëf yàlla bëri na sutura. man daal Modou laay gis te moom laay topp. te ji moom laa ne. open press Modou damay gis yéen sëriñ si yëpp da ngeen di ñëw. lan moo tax ngeen di ñëw. nit bu dee sa nit bu neexee ci dara da nga koy gunge. Modou sunu nit la. sunu nit la. waaw du wéet fenn. biit géew sax du ci wéet. dañ ko accompagner ba ci biit géew ànd ak moom ba li mu bëgg yàlla defal ko ñu doog a tàggaloo ku ne seet faaw waaw. keroog dama laa seetaan. ngay gërëm ay nit ba pare ne leen ñoom ñëpp nañ noppi. mu mel ni am na ñooy liggéeyal ci suuf ñu jege Siteu te xamuñu leen. waaw maa ngi liggéey ak ay nit yoo xam ne comme kilifa laa te bëgguma ku ma yab te dama am lu ma waxtaanee ak ñoom maa ngi ñoom ñu waxtaanee ko loolu du lu ñuy wax ñëpp di ko dégg ñoom xam nañu man xam naa nanu liggéey rek dimanche soreetut ni Sonko def réew mi daal maa ngi ñaan dimanche Modou yàlla na ko def si te ca dara joy Moustapha. ndënd bi nga indi woon sabar boobu gis naa ñu bari di ko indi est-ce que dina ñëwaat. non bis bu nekk la war a ñëw bis bu nekk la war a ñëw ndax ñun duñu jël mbir pour folklore wala lu neex nit dañuy seet li bis bi laaj ñu indi ko ndax ñun xaqiqa la ñu doxantoo pas yëfu ñogo yi xaqiqa la ñu doxantoo loolu moo tax waaw yow xam nga loolu sa njiili kaan bi ñëw na de. waaw doomu ko yàqu yi la rek gune yu yàqu yi da nga leen koy dóor wala da nga leen koy jox. yàqu yi rek gune ko yàqu ku ci def loo wartu def rek ma roof la ko nga roof koy pexe. ma roof lay pexe nga daal di toog waa sa njiili takkal jabar incha allah jiili takkal jabar incha allah. jamay kee woo na ma 2 heures du matin ne da ngay woo soxnaante naan ko may ma café te mu jiili takkal soxna wala nga yónnee ma wuti soxna kon defal loolu. boo jugee ci sa situation bi nga nekk dinaa la yónni. situation yi moom na ci sa xel dal na ci sa xel dal. mais aw ma ci xel bu dal ci kenn. am na solo kaay. Sa Touba mooy borom dëkk. tey da ngaa dugg si stade bi yëpp yuuxu. Sa Touba mais sa tournée sa windeelu. sa jargando huile la sango Mourou Baye Fall ma ko jox. ñaar ñii ñoo ma defal lépp di leen nuyu bu baax samay nit lañ ay taalibe lañ kii tey Ousseynou Laye mii Baye Laye rek la gëm mais mënoo koo xàmmee ak Tidiane mënoo koo xàmmee ak Murit ndax ñëpp la amoon relation bu rafet ñuy jëflanteeg man loo xam ne doonul sax lu ma mën a wax ci lu baax di ma taxaw ci lu ne kii lu mu gis ci man daf may woon ma lii ak lii laa gis bëggul dara lu ma naqari maam bu gisoon dara nit yi wax dara ci man sax moom day jaaxle ba daf may woo ci saa si ma ne ko lamb la lamb rek lañ may waxee lu ñaaw. mais tey nan ngeen ñëwee ndax open press Modou Lo damay gis sëriñ si yëpp dajaloo ñëw seen ñëwin ban importance la am ci combat. Modou Lo rek ngay gis ñi nga xam ne ñoom la ko yàlla boole ñu am yéene di ko ñaanal yàlla ñu ànd booloo ñoom ñëpp yaa ngi dégg ñu ànd booloo ñoom ñëpp bokku ndey yaa ngi dégg ñu ànd bokku ndey bokku baay ku ci gis sa morom da ngay gis xoolal ñaari sëñ Siise yi kenn mënu leen a xàmmee fi mu toll ñu ngi taxaw di waxtaan lii Modou moom rek la ko yàlla may lii te yàlla dafa bëgg mbooloo mu ànd te ñun dañoo ànd te duñ wax lu ñaaw te duñ ko def. ñii tamit duñ wax lu ñaaw te duñ ko def. loolu dama ciy def code parce que man personnel laa xam sama bopp waaye maa ngi gis lu ne maa ngi dégg lu ne mais bal naa ñëpp man lu ma waay def bal naa la barke Serigne Saliou. da ngaa doy waar looy wuti John Waar. dama fa am mbokk nag. mais waroo fa dem ci période combat bi. mais samay mbokk buñ fa nee soxla ma du ma leen wuyu ji waaw tamit. Juli Seck nee na jege woo fa ñëwoo fa. garaawul am na ñoo xam ne yàlla moo ñu sàkk te am na ñoo xam ne nee nañ yàlla amut am ñoo xam ne gëmuñu yonente am ñoo xam ne gëmuñu sëñ Tuubaa gëmuñu kenn yaa ngi dégg man damaa mën a wax ba ñëpp gëm ma waaye ñoom dofuñu ndax gis nañ ki ma àndaloon xam nañ ko xam fa mu dëkk kon xam nañ ne dugg naa wax jee fi ne rek waaye dofuñu xam nañ bu baax ndax ki ma àndaloon séeréer la comme ñoom dëkk ci seen île boobu tamit. ñii nee nañ 10 heures ci suba moom duggoo ko John Waar bëccëg ñu di la gis. Baye Djili man du ma wax di waxaat fi mu toll nii dañoo tollatu ci wax xam nga ci lan lañ toll le 24 incha allahu rabbi yàlla suturaal ñu may ñu ndam. waaw jërëjëf. ñool nga ne daan sëñ ay mag yu waxtaan nga ñëw dugal ay caméra lan la
mais maa lay nuyu sëñ Cissé borom mooy ji li Wassare daa sob mais maa lay nuyu maa lay ziar baax kay ram teewaay ci bis bi ci événement bi ngeen jëm ban importance am ba yéen sëriñ yëpp ngeen dajaloo doon benn bolok di gunge le roi des arènes Modou Lô. waaw loolu Modou moo na ko wan rek moo tax ñu mën a bàyyi suñu yitte bàyyi suñu liggéey pour ñëw jàppale ko rek loolu la rek nit njariñ kenn du ko lekk kenn du ko naan nit njariñ kese nga koy doyee moo na amal njariñ ñu amal ko njariñ rek waaw. combat bi lan ngeen ci gis. sant yàlla baax am ndam bu soobee yàlla Siteu na gën a waaj ak i mbokkam ñun pare nan de. Siteu ànd na ak ay mbokkam ànd na ak ay xaritam ànd na ak ay njagañaalem weesuwul mu dem Dionewar gi mu dëkk fekk fa baax defee fa open press duggaat ci biir yi mbokkam. Dionewar Siteu kese moomu ko yàlla na yàlla yóbbu ak jàmm daal yàlla may Modou Lô ndam te bu soobee yàlla dina ko may ndam. Siteu nee na day dagg bopp. loolu ay waxam la rek nan ko nangul daal ba bis ba rek incha allah. baax ñoo ngi lay fay baax. maa ngi lay ziar sëñ Modou Kema. mais Djily. maa yaa ngi am jàmm. mais Djily maa ngi nii. yaay réer rek lan la. mais Djily. gars yi dañuy xaar. ñan ngay xaar. waxal PDG mu sifle laa mujj benn yoon. non PDG kay du arbitre dëgg rek la. waaw arbitre yu bokk nañ sifle laa mujj. heure bi jotagul la 21 ngeen war a bëri. li tege suñ dox gi dafa diis te pare nañ. mus nga ma gis seesaat. ñooy de. gulet. tax nga ñëw tay. caaxaan yëkkatiwu ma man dëkkuma Dakar Saalum laa dëkk bu ñuy wax Kër Sambara xi Njóobeen Modou rek moo mën a yëkkati te barke alxuraan arbitre sifflé moo tee ñu tàqali koog waa ji neel Moustapha Senghor ñun pare nañ. Moustapha Senghor. xam na boppam. kan la. xam na boppam bopp bi mu bëgg a dagg dafa ànd ak tul du bopp yëpp ay dagg am na ñoo xam ne Djily danañ dee téeméeri at ñii danañ dee 10 ans duñ yàqu seen bopp du dagg te dee nañ am na ñuy dund te kenn du dagg seen bopp Modou ci la bokk. mais dagg bopp bi wax la mais. bii du yooyu. Siteu moom loolu la. bii du yooyu ñun waatam ya bi mu naan bekaay barke Serigne Saliou du may màndi ñun loolu fi la ñu fekk boobu lañ ko paree. kon yàgg ngeen a pare Siteu. ñoom ñun duñ moom du ñun fi mu jaar baaxut. waxi sëñ Modou Kéemaan la de maa ngi lay jaajëfal Alaaji Bousra. maa Djily maa tekki sa masque bi nit ñi mën laa gis ñëpp xam nañ ni yow la El Hadj Dramé mais tekki sa masque bi. maa yaay ñu sant yàlla bu baax. lu lay indi fi. waaw dama ñëwoon si open press bi yaa oustaz imaamu mbëri waaw incha allah te dimanche lañ koy gën a confirmer. ñaankat ñëpp ngeen dajaloo tey ñëw ci open press bi lii yaa mel ni muy am bariwul ci mbër de. non koo xamul noo koy def ni mu la defa tax dañ ko seet ak moom te mu nekk bu baax mu neex a jàppale ku yaru xam nga ànd ak dal ñu wàññi làmb ji baag si fii yoon la ñu ñëw xam nga si lu mu nekk rek ñoo ngi si lu mu nekk rek ñoo ngi si te incha allah rabi dimanche dañu ñëw confirmer loolu incha allah. ñëwaat ni sëriñ su baree daa mel ni làmb ji ci gàllaaj ngeen ko teg. non mais Modou takk dara Modou sangu du takk kon fan la ngeen tegee si gàllaaj. loolu jotewul ak làmb. non loolu baax na ba dimanche incha allah. sëñ Mor. Ba Djily. sëñ Mor bu Modou Lô. maa lay ziar baax a baax. sëñ Mor bu le roi des arènes. waaw loolu daa leer. borom engagement yu rëy. dimanche soreetul bu dimanche ñoo xam lépp dëgg la bu dimanche ñoo xam ne basi góor a koy bay. ah. day baax Cheikh Tidiane. dimanche. su xeexee ñu duma ko bu bëreen daan ko. xeexee. ñu duma ko su bëreen daan ko. kuréel bi lu mu guddi personne François su arbitre bi sifflé na combat bi commencé na arbitre bi sifflé na combat bi jeex na loxo mu doon yëkkati. waa Parcelles xam nañ kan mooy Siteu. Modou xam nga kan mooy Siteu. xam Siteu. ba mu jël. loolu est-ce que wóor. Baye Siteu Modou da koy duma daan Sénégalais ak nit ñi ak ay maaraam fu ñu yóbbu combat bi eggul foofu fi ñu ko teg combat bi eggul foofu Dionewar mi ngi ci dóor li koy daan muy biir Dionewar ba dimanche ak jàmm incha allah. macha allah am na solo. kilifa gi. yow de xàmmee ma la ci gars yi yaay kan.
yàgg naa si rukk bi de. ah yàgg naa si rukk bi. yàgg nga ci rukk. waaw man si rukk bi laa ne. tey da ngaa génn ci rukk. ah tey damaa génn. tax nga génn. war a génn rek. moo tudd. non man dama la wax sama tur waaye garaaw. boo waxtu koy na sa diggante ak Modou Lo. non yàgg na trop. mu nekk suñu walaare nekk nit ku baax tamit dégg ñaanal yàlla may ko ndam te incha allah da koy am bu soobee yàlla. waaye incha allah. yow loo yor ci liggéey bi. yaa yor fas yi. yaa yor sëf yi loo yor. li ñu war a yore bari na li ñu war a yore daal ñoo ngi si ñun ñoo ngi si li ñu war a nekk daal incha allah nag yàlla may ndam incha allah te dina am ndam bu soobee yàlla suñu borom. Tarkinda yi nee na lamb ji fi ngeen ko teg du foofu de. loolu du dara dañuy soob rek incha allah dimanche rek lañ yàlla may talak fekkee rek incha allah.